asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag dañ leen a andil ay produits yoo xam ne Darou Salam Chifaou moo koy liggéey. produits yi nag mooy ñetti produits yi la. produits yi nag dafa am solo lool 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 bu dee bii la moom la ñuy wax dof bi du ko faj, bii moom la ñuy wax dof bi du ko wax, bii ngeen di gis ni moom la ñuy wax dof bi du ko wax. bii baax na ci cat, aussi tamit dafa gaaw ci ubbi doomu aadama ci wàllu wërsëg. juróom-ñaari sunguf la yuñ ko liggéeyee, moom la ñuy wax dof bi du ko wax. lu gaaw la ci ubbi doomu aadama, aussi tamit lu baax la ci rab, lu baax la ci seytaane. moom mi tamit nag bu dee ba ñu tuwaale fu la neex nga koy sangoo, kii ba ñu tuwaale fu la neex nga koy sangoo, waaye gaaw na ci ubbi doomu aadama, gaaw na ci dindi ay cat ak ay rab ak yooyu. moom mi ngi nii liggéey nañ ko pare, pot bi mi ngi nii. bi ci tabaan mooy bii, ndax nit ñoo ko doon laaj. bii mooy buy dox ci wàllu ngalawul seytaane, gis nga ko nii. képp ku amul ngalawul seytaane moom cuuraay baa ngi nii, gis ngeen ko moom it. lu gaaw la ci ngalawul seytaane, waaye am na nag lu muy àndal xaatim, ndax mu day ànd ak moom, waaye lu gaaw la moom it ci ngalawul seytaane. bu la neexee sax du ànd ak xaatim bi, waaye nag bu àndee xaatim bi ci lay gën a gaaw. gis nga ko nii, kii lu gaaw la ci ngalawul seytaane, yéen ñi amee ngalawul seytaane. bi ci tabaan mooy bii mooy dox ci wàllu hémorragie, moo xam hémorroïde interne la, moo xam hémorroïde bu ne ci biti la, moo xam yaram wuy tàng la, moo xam yaram wuy ruux, moo xam taayeel la, moo xam ñàkk a lekk. kii lépp da koy faj, même fatiguement général ak dog-dog bu yàgg ci nit tamit da koy faj. kii lu gaaw la ci hémorroïde interne, surtout bi ne ci biir bi nag. moom nag da nga koy utiliser nii rek, boo ko jëndee pare da nga koy jël kudd bu ndaw nga ci tibb saa boo xëyee, nga def ci sa kaas tàngal ndoxam tàng nga sotti ci, nga xent ba mu set, nga filtré ko, nga segg ko naan boo ndékkee ak boo reeree. bii noonu lay doxe. gis nga kon produit yaa ngi noonu. kii moom la ñuy wax dof bi du ko wax, lu gaaw la ci ubbi doomu aadama, lu gaaw la ci dindi cat ak rab ak yooyu. boo la neexee da nga koy sangoo, bu la neexee da nga koy suuroo. bii nii sax aji kon bii de mooy dox ci ngalawul seytaane ak lépp lu jëw ji ci wàllu rab. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.